waaye maa ngi soog a ñëw. maa ngi soog a ñëw. waaw macha allah léegi loo bëgg ñu wax. defoon na benn kii rek dars bu ndaw rek ci nan la bàyyi doon gisee gàmmu geeg bokk taalibe yi. boo neex sax mu ngi ci kii mu wax rek mu dem ci kër mu dem ci kii bi directement. ah alhamdulilah. ñu ngi sant yàlla. ci place bi ñu fekk. di ndokke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci weer wi nga xam ne weeram la ni bàyyi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne moo di moom ba su weer wi ñëwaan dégg dégg mu ne hani an li Ibrahima laaxa xilaaluhu xilaalun bada li nadirina jamaaluhu xilaalu rabia fihi jaa muhammadun fa tamma lana bushra wa amma nawaluhu weer wi ñun fekkee wuñ dundu Baay Ñas waaye ñi ko fekkee nettal nañu suñu mag Cheikh Mouhamad Kan Ndiaye Cheikh Souleymane Ndiaye dañ may nettalil moom Cheikh Baye Tuuti Ñas dañ doon toog mu ñuy waxal su weer wi ñëwaa nan la Baye doon mel doon dem ba couleur jëmmam ñu sa doon changé ngir bëgg mi bëggee weer juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir xam ki nga xamante ni moom la ñuy màggal moom la ñuy feete juddoom ki nga xam ne moom la yàlla yónni ngir mu matal mboolem jikko yi comme ni ko yàlla waxee si alxuraan innama bu'ithu li utammima makaarimal axlaaq yónni wu mooy lu mooy nga mottali jikko yu rafet yi wilaayatu soo ko bëggee dégg mooy jikko rek ku la ëpp jikko ju rafet moo la raw si zahir moo la raw ci baatin yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko doon tiitaroo di wax ne ku ma tooñ ma baal la ku ma xañ ma jox la ku ma dog ma jokk la jamono ji nag da ngay dégg nit ki daf may jaay ne moom a gën a bon di nga xam ne maa ko gën a bon maa la gën a bon du ndam lii ndam mooy maa la gën a baax nit ki bu la cofee sax nga dagg ko ba dagg mbokkam yëpp ba dagg sax ku ko xam boo bu dee jikko jooju mu ngi ci yow amoo jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak koo mën a doon nekkal sëriñ nekkal tuddkat yàlla nekkal jàngkati alxuraan nekkal lépp su nekkee nit ki cof na la nga dagg ko ba dagg ay mbokkam yow amoo jikko ju baax amoo jikko joo xamante ne war nga ko roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu la nit xañee nga xañ ko ba mun ko yàqal sax am na ñoom dañ lay dem ba yàqal la yow loo xamante ni sax defoo leen ko kon jikko yooyu nga xamante ni dafay delloo doomu aadama ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ko yàlla yónni woon ngir lan jikko yooyu noonu mu effacé ko teg la si jikko yi nga xamante ni moom la yàlla gërëm te mooy defar sa àdduna mooy defar sa àllaaxira Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jikko yooyu jàngal nañ ko si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñu ko dëxañeel ci lu bëri ci ay téeréem boo demee si ruuxu adab di nga dégg Baay di la wax ne la laa tatakabar yaa axi laa taxsuda wala turaa'i bal ilaahi qoxsida wal kibru ima bi ulumin aw nasabin aw zumarin aw fiil taat nasab maasiyatun tuurisi zilan xayrun wa taat tuurisi kibran charrun falas après nag boo bëggee mucc ci yooyu nag mu ne falas taxlisu min al afaati illaa bi cheikhin aarifin tuwati ba pare nañ xayru shuyuxi dëhri bil idlaaxi imaamuna tijaani zul axlaaqi xoolal fam daanee wax ji zul axlaaqi la wax bam la wax ne la bul rëjoo sama mbokk mi bul xañaan bul ngistal na nga jublu sa borom rek ne la rëy nag lu koy waral ñeent yii la rek mooy waral rëy am nga xam-xam rëy mun na la ganes am nga alal rëy mun na la ganes am nga juddu yu baax ay buur nga sa sëriñ baay sëriñ la nangam ñas laa sant wala ndaw laa sant njaay laa sant buur laa nangam rëy mun na laa ganes am nga nag ab topp mu xadam laa am naa ay taalibe am naa nangam rëy mun na laa dalasi mu ne ñeent yii nii dafay waral doomu aadama ji rëy bàyyi na la bu rëy wax na la ne la pour nga mucc nag si gàkk yooyu nga xamante ne ma añaan ak rëy ak ngistal yu bon yooyu yëpp doo si mucc lu may nga dem si sëriñ boo xam ne bu xam la bu jub la mu dimbale la bàyyiwuñu nag dafa nañu gis sëriñ bi gën si sëriñ jamono yëpp
mooy imaamu Tijaani zul axlaaq mooy suñu sëriñ bu Cheikh yàlla nga borom jikkoy rafet yi xoolal fa bàyyi daanee borom jikkoy rafet yi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi wuñu fii ñëwuñu yar di ko màggal waaye dañoo ñëw pour lan jël jikkoom yi rafet loolu rek la lépp loo xam ne ku la si fekk xeeb la bu la si nekk bul si nekk lépp loo xam ne ku la si gis naw la bu la si kenn jiitu loolu mooy jikko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jéggaleel jëllaleel nangu la doomu aadama yëpp ngant nit mën na laa romb sax ñàkk laa nuyu nangul ko ngant nekk mun na am daf maa gisul de wala mun na am sax dafa nekk si leneen loo xamante ni moo tàngal xolam wala mun na am leen nangul ko ngant nit ki balaa nga koy sikk utal ko juróom-ñaari ngant ba pare balaa nga koy sikk koo utal juróom-ñaari ngant rek mun nga ko nangul kon jikko yooyu na nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi jox ko ak xeetam loolu la ñuy waxtaanee loolu la ñuy fàttaliku loolu la ñuy def lépp ba rëj-rëj loo nga gis tey adduna bi yëpp jikko yi moo ko waral adduna bi fi nekk mu ngi yëngatu tey rawatina Sénégal boo demee Tivaouane da ngay foog ne adduna yëpp ñu ngi dajee Tivaouane boo ñëwee Medina Baye ngay foog ne adduna yëpp ñu ngi dajee Medina Baye tey boo demee Ndiassane kazalik boo demee fu nekk tamit di nga gis ne ñëpp a ngi rëj-rëj loo di dem ci benn place ngir lan màggal jëmm ji nga xam ne moom la yàlla yónni si ñun te moom la ñu yàlla wax ne nañ ko roy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju liqaa wa rasul képp koo xamante ne bëgg nga dajeeg yàlla bëgg nga yonent bi am ak yonent yàlla mu ne royal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo roy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek di nga dajeeg moom ci lépp kooku nag la ñuy yàlla yónni ci moom moo tax Baye de laanu ba mu jul di xabdu am ku ne ko yow sa baay Alaaji Abdoulaye Niass dafay jul di saddulu yu tax ngay jul di xabdu baa ñu ne kaay la ma wax ne que da ngeen réere kat ki ñu yàlla yónni si moom pour ñu roy ko mooy Mouhamad ibnu Abdullah sama baay nag Abdullah la tudd ibnu Muhammad tur yi ñoo dajee waaye nu roowuñ waaw après ñu ne imaam Malik nangam mu ne las naa ma Malik li Malik ñu nekkuñ ay moomeeli Malik wa inna ma nadurru mal xaq xeesu dara dañuy wëndeelu rek ànd فلم تهرب وما وقعت الذبابة أبدا في جسم الحسن بقلبه كأمام رؤيته ثبتت ولا يرى ذله في النبي صلى الله عليه وسلم باي may musul koo daw comme ni nga jëlee ginaar wala xar ñu lay gisee si ginnaawam xoolal kooku tey est-ce que nuru na ñun kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool doomu aadama buy judd ci kanamu jigéen lay jaaree awraam jigéen lay jaar boppam lay jiital ñëw indiwaale direct ay meret
yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu juddoo ci paari ci wetu yaay ji la jaar ba pare tànkam la jiital indi waale yéreem ñu tusngal ko mu xada falal ko en même temps te mooy ay tànkam la jiital su joot boo ko tëdd jëmm ju mel noonu tey moom la yàlla yónni si ñun suñu bés ñu koy màggal ba pare ñu ne duñ màggal jëma yónni bi sallallahu alayhi wasallam kon lu ñu war a màggal ko benn màgg rek benn màgg rek moo war a am ñu màggal jëm yónni ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam màggal bu dul màggal jëm yónni ci yàlla sallallahu alayhi wasallam ay nen kon yonent lañ war a màggal moo tax bàyyi de laan mi nga xamante ne xam ne kan moo yonent bés bu ñëwaan doo sa dara day julli poosam julli ko defaraat kër ga moo tax bu bés ñëwee kenn ku nekk sa néeg na nga ko peinture na nga changé waat lal boo ko mënee na nga ko defaraat ngir lan teral yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam taaral boobu noonu taaral bés bi gan bu ñëwee lépp loo am ci nga jox leen ko boo ko defee di nga xam ne yàlla moo la gën a baax kuy lebal yàlla ker gudd la lay fay te yàlla ki ko gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ëpp cër ca moom bu dee bëgg na sax ñu bëgg yàlla wax nañu bu nekkee bëgg ngeen ma bëgg leen nga naa amoon topp la yonent bi sallallahu alayhi wasallam qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah yonent mu ne su nekkee bëgg ngeen yàlla bëgg leen nga na ko amoon topp leen ma yàlla bëgg leen bëgg ma topp yàlla du leen bëgg moo tax alquran mu ngi ñuy wax wa man yabtaghi ghayra islaama diinan falam yuqbal minhu wa huwa fil aaxirati mina xaasiriin képp képp jàpp beneen diine bu dul diine bu yàlla yónni jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam man duma la ko nangul de te da nga bokk suñu perte ñu yowmal xiyaam kon kooku noonu tey bés bii tey mooy guddi gi mu juddu keroog ba mu juddoo képp ku nekk buur si suuf nga fanaan keroog seen la lépp damm na moom rek moo fanaan ci kaw keroog ba mu juddoo nii lu Misra ba doon daw nga xam te dañ ko doon jaamu lu nekk dafa génne ci ay meññet keroog la niis keroog la safara sa nga xamante ne junney xamkat la am junney uppkat at yoo xamante ne safara sa musul fay ay ati at ñu koy jaamu keroog la fa safara fay ba gëmm ah keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo keroog asamaan si xotteeku na bu fu waay nekk si adduna bi di ko dégg ba kaaba gi yëngatu parce que juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko waral ñun ñi ay juddi lañ ba pare waruñ bëggee juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ku ñu doon kan la moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mun wax ne iza saara xayru naas surtout wa raahu min xalla yaman fal masiru baidu kooku mooy suñu sëriñ bëgg bàyyi bëgg gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu maas ba ñu ñëpp koo tuur deretam Muhammad lay bind ngir bëgg ñu bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam parce que texe googu dara waral lu ñu ko lu may ànd ak ku texe rek bàyyi dafa ne aflahu man aflaha illa bi sohbati man aflaha ki texe dara may ki texe dara may ko texem gi lu may ànd ak ku texe ci ay taalibeem te loolu lañ xam ñoom taalibe jinne dañ leen mën a xam ak taalibe yi nga xamante ni xamaguñ leen bàyyi li nekk si ay toppam amul kenn ku mus a topp kon moo tax la mu jublu rek nañ ko jublu te xam ne loolu mooy nekk dëgg munuñ expliquer na Baay doon dundee bu weer gàmmu gi teroo parce que dëgër googu noonu ñu attanuñ ko waaye kenn ku nekk nag xool sa bopp bu weer wi teroo loo am di nga ko génne joxe ko doo yëg coono ñaata fan yi nelawuñ yëguñ ko li ko waral parce que juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu maas mbëggeel Baay googu moo ñu maas moo tax ñun tamit ñu xam ne lam doon mel ci Baay dëgg xamuñ ñu toll soo ma ko laajee damay wedem dama naan nañ ko dund rek tey yuuxu rek waaw te di jëpp koo gis nag jàppal ne moo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam amul ku ñuul amul ku xees koo gis nag jàppal ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la parce que képp ku fi ñëw rek duyu Rahmaan nga bàyyi nga dikkal
ci juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ko loree bàyyi nga lor yonent bi te boo loree bàyyi lor nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag koo dimbale bàyyi nga dimbale yonent yàlla Muhammad. fa doomu aadama war a yàqoo loolu nag ci dama ba nga am 20 ans nga boole sama baay bi comme yàlla dafa mu am fit ragal li ñuy wax ragal nit ma ko def xaw ma sax ni ñu koy defee
ba ànd ak Cheikh Baye tuuti moo tax mu won ma ne ma kaay nga baax waa ji fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ma mën a ku la mën a dikkal Chérif la xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ah ñu ñëpp doomu yonent bi lañ waaye nag bu deen sàggan mukk dajee leen seen ñaar dërëme seen fukk dërëme seen junne yi ñu jox ko Chérif bi mu ñaanal ñu yàlla Chérif ñu ngi lay ñaan ñu ngi lay ziyaara haulaayi shuyuuxi min abnaa'i Baay Cheikh Ndaw huwa allazi bana haza daar uridu an tas'ala Allah an yu'ayyidahum wa yunasirahum waqbalahum wa addil ilayhim sitrahu wa afiyatahu bi barakat sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haza ma uridu minka ala haulaa'i allazi jalisina amamana incha allah bi fadlikum hadiyatu sallallahu alayhi wa sallam ngeen jox ko waaw ñëpp mu ne wax jëpp tawfiq la mu ne wax jëpp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaw mu ne yéen tamit xam naa ne ba nga ko gisee rek xool rek sëriñ bi xam ne rek ku bëgg yonent bi ngeen mu ne mu ngi ñaan yàlla ñëpp tawfiq alhamdulilah alhamdulilah mu ne moom tamit bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sax desal mu ne loolu doy na mu ne moom tamit bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba buy wax Chérif sax moo da fàtt sax Chérifam gi waaye nag lépp yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah waaw alhamdulilah mu ne bëgg ñu bëgg mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may na ko rek Chérif mu nekk Chérif waaye tamit mu nekk Chérif tamit tax dina dafa gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lii lépp nag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral mu ne moo tam bëgg nañu tamit ngir lan li bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbi